asalaamaaleykum sama gars yi maa leen bëggee di leen nuyu di leen ziar di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boole gaa tey vidéo tey bi nag dama leen wan mooy classement bi nga xamante ni moom laa utiliser nii ndax benn classement la boo xam ne dama ko essayé voilà dama doon jouer di perdre et tout ma décidé essayé ko et en plus contre rapide rek laa doon jouer léegi dama ko boole ak benn style de jeu bu garaaw gars yi bu garaaw boo xamante ni non comme ni ngeen gis nii bali tout le temps si aile yi boo leen xoolee excentré yi tout le temps koo soxla dafay nekk léegi gars yi boo bëggee xam classement boobu noonu ak nu mu tudd style de jeu bi nga xam ne mooy ànd ak moom maa leen wax ngeen seetaan vidéo bu jeex tag déjà loolu moo foog ngeen dégg ko seetaan étape par étape ngeen mën a xam ban classement la ak ñu koy utiliser mais aussi bu leen fàtte di liker di partage di abonné c'est important gars aussi boo leen di abonné wu di like vidéo day tax voilà YouTube mën a propulser vidéo mën a tax ba ñeneen bu gën a mën a gis vidéo bi gën a mën a percer et tout voilà donc gars yi bu leen fàtte liker partager ak ngeen abonné bu dee yaa ngeen seetaan sama vidéo te abonné voilà gars yi en fait fan yii yëpp maa ngi doon jouer division et tout en plus boo jouer contre rapide koo gis soit yor na sabi alondu wala beneen kii bi beneen manager mais tout le temps gars yi tout le temps contre rapide dafa dem ba mujj soow des fois ailier da ngay soxla pour ñu passe nga passe wala nga soxla pour ñu écarter wu nga mën leen profondeur ñu daw jël duñ dem doo comprendre déjà en plus défensivement voilà day am ay failles et tout affaire yooyu mais depuis bi ma defee style de jeu bii nii ak non déjà tout d'abord ma leen wax classement bi ma leen wax 4-2-4 la 4-2-4 gars yi 4-2-4 utiliser mooy jeu de possession utiliser ma contre rapide mais yeneen laa utiliser boobu non lu grave gars yi si bu leen fàtte dem sama compte Instagram mi si lien baa ngi si description ngeen dem foofu noonu ngeen suivre ma et tout voilà chaque semaine naa may benn compte bi football donc gars yi gaaw la ngeen dem suivre ma foofu et tout voilà bon gars yi style de jeu bi nekkul leneen lu dul style de jeu sur les ailes léegi nag xam naa bu dee jeu sur les ailes bi ñu bëri daanu ko utiliser wala bu dee ay ailier ngay utiliser 4-2-1-3 classement boo utiliser tamit am ay excentré et tout voilà utiliser même bu dee centre back ngay jouer moo ci gën ndax automatiquement bu kiwee joueur bi comme day bàyyi benn espace bu ngande boo xamante ne joueur bi day mën a surtout boo yoree ailier yu gaaw wala nga yor ñoo xam ne centre comme ça ay Arnold yi nii xam ne centre rek nga ñëw genre buñ profondeur daw dugg bu ñuy centre espace bu bëri leen di nga am sa temps centre koy passe et tout voilà bu dee yéen ñuy jouer centre mbëkk wala ñi xam ne ay ailier ñuy jouer ay wàcc enroulé boo bëggee tout le temps xam nga d'habitude dañuy dem di jouer jeu bi day tëju contre rapide imagine rek kii di utiliser contre rapide kenn ki contre rapide affaire bi du dox te style de jeu bi ñu bëri duñ ko utiliser mën naa sax kenn ko utiliser presque boo ko utiliser déjà seen jeu dafay évoluer et tout voilà jeu bu garaaw ngeen am gars donc utiliser leen ko jeu sur les ailes coach bi léegi xam nga ñëw wala leen coach bi comme ça bu dee yéen jëndoon ngeen ko wala jënd góor ngeen dem jënd ko ndax mooy tax seen jeu yi gën a gaaw bu dee jeu sur les ailes en plus dina def contre rapide donc gars yi voilà bu leen fàtte di liker di partager di abonner et tout bi na dem si commentaire ndax bi ngeen ngi essayer affaire bi dox na et tout voilà jaajëf